في حصة البارحة كنا تكلمنا عن اختصار لتنقلات وحياة الشيخ سيدي أحمد التيجاني رضي الله عنه، وكنا بدأنا بميلاده وخروجه من عين ماضي في سن 20، ثم ذهابه إلى فاس، ثم رجوعه إلى الجزائر إلى الأبيض سيد الشيخ، ثم بعد ذلك ذهابه إلى مناسك الحج مرورا بتونس ومصر، ثم بعد ذلك العربية السعودية حيث قام بمناسك الحج، ثم العمرة في المدينة المنورة، ثم عند رجوعه ذهب إلى سيدي أبي سمغون حيث وقع الفتح الأكبر والتقى بسيد الوجود ليس في المنام بل في يقظة لا منام، وأعطاه هذا الورد التيجاني، بحيث قلنا البارحة بأن كلما ذهب إلى مكان والتقى مع صوفي كبير أو خطب كبير كان يعطيه ورده، ثم قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع عنك كل هذه الأوراد وكل هذه الأذكار، وأعطاه لقنه الذكر التيجاني طبعا بمراحل متتالية ومعينة. هذا اختصارا لما قلناه في البارحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أنا كنا نيو sant Yàlla julli ci Yonent alayhi salaatu wa salaam. ci suñu darsu démb bi jàngoon nañu ci suñu darsu démb bi jàngoon nañu ci suñu darsu démb bi jàngoon nañu lëf ci dundu Cheikh Tidjani radiyallahu tabaraka wa taala anhu, mais en résumé waxoon nañu juddoom, waxoon nañu ay waajuram yu góor ak yu jigéen, waxoon na Cheikh Tidjani bi juddu 1150, ay waajuram Sidi Mouhamed ibn al-Mukhtar, waajuram bu jigéen Sayida Aïcha. wax nañu ne mi ngi mokkal alquran ci âge bu teel, mi ngi mokkal alquran bi mu amee juróom-ñaari at, à l'âge de 7 ans ci la tari alquran sallallahu sirra. naka noonu wax nañu ne démb ci at yu gaaw ci la mokkal mutoon yi nga xam ne moom la ñuy tiitaroo, moo xam ci xadis la wala ci fiqh al-maliki, muy amat fukki at ak juróom, nekk na di mufti, mu amee fukki at ak juróom benn, ñaari waajuram yi faatu ci mbas moo xam ne mi ngi tudd peste. mu amee ñaar fukki at jëm ñaar fukki at ak benn ci la njëkk a génn jëm Faas, Xarawiyin ak borom xam-xam yu bari yi nga xam ne ñoom la fa dajeek, mel ni Sayyid Tabib ak Wazani, Sayyid Wanjali ak borom xam-xam yu bari. ñu jox ko ay mubashiraat la, ñu naan ko innaka tudriku maqaama Shaadili, kii di ko ñaan Allahu yaaxudu bi yadika. ñoom ñëpp ku nekk jox ko wérdaam, am ci yum jël am yum jëlut. naka noonu mu jógewaat Faas ñëwaat al Abyad Sidi Cheikh, demaat ci diggante boobu mu nekk fa di jàngale, dem na fa Ayn Maadi, ñëwaat ba bi ngay xamee ne yàlla dogal na xër ko ci mu bëgg a joxe manasikul hajj. ci yoonam nag jaar na fu ñuy wax Tunus, jaar na fu ñuy wax Tilmisaan, jaar na ci barab yu bari. ci yoonum woowu ci la jëlee alxalwatiya ci Abdurahman al Azhari, sëriñ bi wax nañu ci mbiram. naka noonu tamit mu dajeek awliyaaw yooyu nga xam ne ñoom la dajeek, ñi mu dajeek ñoom ci gis, ñi mu dajeek ñoom ci biddante wala ci par correspondance ci waxante, ku mel ni Abdou Samad, ku mel ni Sidil Kurdi yi nga xam ne moom la dajeek bi mu demee Égypte. naka ndax moom bi mu nekk Tunis dañ bëgg ko jox mbiru njàngale mi ak imaamatu gi, dafa désintéressé woon ci wàllu àdduna,
mu jàllee géej ci dem Misra fekk fa Sidil Kurdi Mahmoudul Kurdi li mu ko njëkk a wax rek mooy innaka mahbubun inda allahi fi dunia wal axira kooku yàlla bëgg nga ci àddina ak àlaxira mu ne ko noo ko xamee mu ne ko sama borom moo ma ko xamal Sidi Ahmad Tidjani ne ko gént naa la bi ma nee Tunis nga naan ba yow dangay soppi weñ gu ñuul def ko wurus mu ne ko dëgg la damay soppi weñ gu ñuul def ko wurus mu ñaan ko mu ñaanal ko yàlla damaan ci mu dem aji ñëwaat ci jàmm. Qu'est-ce que veut dire soppi ñuul? Qu'est-ce que ça veut dire soppi ñuul? Parce que Allah non